Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. man nag lay sama yitte dëgg-dëgg. nee na moom nag li yitteem dëgg-dëgg. sama bànneexam. mu gënal ma. mu tam gënal ko. moo di ñu indi ndoxum Lac de Guiers ba ci Touba rek. moo di ñu indi ndoxum Lac de Guiers. maa ngi doon waxtaan ak ministre de l'hydraulique et de l'assainissement mu ne ma bu mu woyteeg yow keroog ñëw ziyaare si la wax na la suñu yéene gu yaatu gu ñu am ci régler problème mu ndox définitivement Touba. dinañu andi ndox bu baax ndox bu ñuy naan partout au Sénégal mu ñëw fii ba Touba Mbacké Diourbel Mbacké et cetera ba ñëpp am ndox bu baax. ñaan yooyu sëriñ bi ñaanoon yàlla mën nañu ko yombalal ndax daanaka tàmbali nañu ko ndax alxames bii ñu génn ca Dakar la ñu signé accord yi njëkk ak société yi nga xam ne ñooy jëlee ji ndox mi foofa ca Lac de Guiers indi ko. bëggu-bëggu xalif généralu murit yi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moo dëppoo ak sañ-sañu président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndogal dal di rot ministre bi ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement docteur Cheikh Tidiane Dièye dal di jëmmal mbëbët bu am solo bi lépp rek tegu ci Touba dëkk bu sell bi am ndox mu doy te sell ndox moomu nguur gi fas ko yéene jëli ci Lac de Guiers bii duy ndox ci dexu Sénégal yi liggéey boobee bokk ci li ñuy tuddee grand transfert d'eau bii yóbbu ndox Thiès Dakar ak Mbour bu tiwo grand transfert d'eau bi rombee Pekes ñu daldi ciy jël li jëm Touba balaa moo wëtali bërëb bu sell bi nag nguur gi dina ko jaarale ci usine bu yees bi mu sas tey SONES mu taxawal ko jumtukaay boobu mooy togg ndox mi ba mu mucc ayib doon ndox mu saful xorom te am melokaan wu leer ndox nag boo ko toggee ba pare tas ko moo la war ngir séddale bi jàppandi ministre bi ñu dénk wàllu hydraulique ak assainissement dafa sas SONES ngir mu yeesal ak yaatal réseau boobu ay tuyau yu mucc ayib lañuy teg yu yaatu te du senn réseau bu yees boobu dina tax napp bi du fees bay gàllankoor xeex mbënd bi tamit dina sakkanal ndox mi nguur gi segg ba mu sell ndox itam dafa laaj dencukaay moo tax danañu dooleel mbànd yi yokku ko bu soobee yàlla ndogal dal dinay wàcc ngir SONES jëmmal liggéey yu yees yi effort bi fi nekk dina wéy ci matal ndox mi ci jumtukaay yi fi nekk mook SONES ñu ànd jox Touba ndox mu doy te neex. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. وبخطي يسير كل دلال